ubu titangé ak ndiakaré daldi diex yoon wi lèr té yomb lool nga daldi tok ci sa donkasi gi té nigi daldi wassa ak Thierno Boubacar Camara bay ré wala wutum keuyit don sa yité voyons manam gisani réconciliation djubolé ay nit yu ñu dédélé hémorroïde impuissance sexuelle éjaculation précoce solution bi soriwul dara doxontul ba west foire aliédien jakarlok ak Thierno Boubacar Camara mu wax la luy tak ti du fay ci sa avenir waye tamit fajal la say jangoro west foire aliédien moy adresse bu bax bi numéro de téléphone 77 571 76 76 wala 77 229 56 63 ak Thierno Boubacar Camara yité bune amna solution master office déco absolument tout pour votre bureau et maison. Bokuy jamba diex jaxla diex ana ki beggon ñu defal ko li xaar ci alcorane ak serigne lamine barafal ku sa bop ubu nga jaxla ci sa avenir jaxla ci sa vie sentimentale li xaar bu teggu ci diine teggu ci l'islam teggu ci alcorane karim legi joni joni jox ko sa tour sa sante ak sa date de naissance ak serigne lamine barafal mu wax la lu la yem li ci gëna yeme moy dalay setal luy ubbi wërsek setal luy ubbi sey buntu xewal te setal luy jëmele kanam sa liggey ba ci ñi nga xamni ñu bari tolof bari galankor am ciap rap sheytane top len ba lepp lu ñew ci sen loxo rek day fara di dem du xaliss du liggey du sey ba sey buñu dugg rek nek ci khat khat ba lu ñew ci sen loxo rek day fara di sey yeen ñi febar am jafé jafé ci sen walu yori giram fatte wu len so len ñu wowe dinañ len setal ci alcorane ci batine xol sen tawat bobu sen febar bobu ana lan moko waral ana yeen bunt ana yeen solution lañ ci am lan moko soxé ba sen wër giram dal de mucc ayib lolu yeb dina teggu ci diine teggu ci l'islam tegu ci alcorane ba say jangoro ak say torof torof danañ ci taxaw bu lepp dalde mu ci ayib set ak li ci xaar bu leer nañ serigne mohammed lamine barafal dong kep mom rek mo ñu ci doy de nga bëgg xam lan moy secret bi docteur et docteur actif repousse moy diw bop bi nga xamanteni docteur yi ak pharmacien ñoo ñu ko indi sa karaw da fay gëna gudd sëkk noy neb té du dam du rous bop bu lél sax docteur et docteur active repousse mo ci mën dara 7 jours la la may nga commencé ci ses résultats lima ci gëna neex nak moy xet gu neex gi mu andal bép commerçant wala particulier bu bëgg ci produit yi wotel gaaw ci numéro yi 77 181 41 22 wala 76 831 10 15 amna aussi possibilité ñu livrer loko à domicile. Allo, Sophia, c'est loin, hein? Quoi, ça va? Ouais, non, mon Dieu, Amadou, où est-ce que tu es? Amadou, je suis en train de me faire un peu de temps. Non, je sais que tu es envoyé à la maison. Je ne sais pas si tu es en train de me faire un peu de temps. Tu es en train de me faire un peu de temps? Non, ne t'inquiète pas. Regarde, je vais te faire un message. T'inquiète surtout pas. Dior, oui, je suis en pression. Je ne sais pas si tu es en train de me ok, va. Allô. Allô. Yo li ma la waxon fan nga ci tollu ba legui envoyer go message wa dina ko def legui yow lan mo ci sama yon ci ay remor xam nga la la bëgg xam wax ju du mëna bëri dama bëgg nga yonne legui message bi 10 minutes nak la la may 10 minutes wala sa ay mbokk ak wa dëkk bi yëpp dina xam yow yaay kan to xam nga dama am sama ay preuve na gaaw legui nak
fayda bay bëgg dé. Allo, oui, t'as pas mal. Amour. Ça va, Yézi Diam? Ça va, Alhamdoulilah. Baye n'en t'y diam. N'en t'y diam, ouah, n'en t'y diam, t'en pas de l'eau, ça va, d'abord, c'est elle. Non, tout d'art. Mais là, l'eau, dis-moi. T'as pas de l'eau, bah, m'y a n'en t'y diam, y a n'en l'air. Ouah, ça va, n'y a n'en l'air, mais elle m'en va très bien. Ouah, bah. Ouah, bah, n'en m'en l'air, bah, m'y a n'en t'y diam. Comme bah, C'est bizarre, mais je me suis dit que je ne sais pas. Mais sa voix était très bizarre, je ne sais pas ce qui se passe. Est-ce que tu me rappelles? Ah, je ne sais pas. Tout va bien. Je ne me rappelle pas. En tout cas, c'est bizarre, non? Je ne sais pas si tu es un homme. Il est temps de faire des choses. Wa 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 w
Mais ça arrive. Je sais pas si tu es un homme. Parce que tu es insolent. Même ma gueule. Ibu. Gimme. Eh, ne me touche pas. Il représente Iblis ci kaw souf. Yena bokk ak mom bin keul taxamo len ci dara. Billahi jor ya bon. Ibu. Message yi nga don jog yeb man mi mala ko don envoyer. La? Yan message? Message chantage loy. Message menace, yep man mi la. Mais tonto Badou, lan mo tax ngay envoyer Amadou ay message? Jor mi. Lepp jor. Master Office Déco, absolument tout pour votre bureau et maison.